seen xol Baol Média FM sëriñ daa xorom wi ma way ci waa këram ñoo am ngërëm ñoo am xorom bu seg-segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jéral seeni jaloore ca kanam jës bul xuloo bi dafa jib bii jës bu jóg keñ fa mu jóg lu ku ko xeeñ na wuta jóg wey na xameeful fu mu jëm jës bul xuloo bi dafa daw bii jës bu jóg keñ fa mu aw te ku ko dab na dawa daw raw na xameeful fu mu yam lu jiitu lii dafa dawal ña daarawante ka dawal naka fëxal raw bi àkkam wa kenn gisul pëndëm ma dal di jug tafal ko bi jës bu di way ka way na bi di ko fay na way na bi ma di ko way ba fa nu jëm kemub li ni dox di ko way fayante laak moom ki mu way da koo gërëm ba di ko way lam yi dal di ko gërëm ma far jofal man di ko way di barkeeloo ka di ko roy ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wadam lu ma wax ak lu ma waxul tege fes na nëbbul tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam caay wayam danaa xamal xamul mu xam xamal ku xam mu gën a xam ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xippi ay bëtam kenn du werante lii ma wax waaye xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may sama wax moo tax ma saf ko ci xolam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte di wax buñ ma ubbee may làmmiñam bu leen ma yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte ji wax buñ ma ubbee may làmmiñam waxande laa wunte ji wax buñ ma ubbee may làmmiñam wàllu yu day feeñu dogum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la ku des taag weem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu lool tel ay cëram te naka noonu tamit lañ koy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmmu Fall moom mi yàlla jëmmal mu uuf njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina moom it suñu borom kattanal ko sàmm ko aar ko ba lépp li mu yéene di ko mbébét suñu borom subhanahu wa taala dafa ko ci lu koy njortam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. mbokk yi noonu la ñu nuyoo tamit mbooleem xalifa généraux boo xam ne yaa ngi toog sa toogaayu waajur wala nga toog sa toogaayu maam maa ngi lay ñaanal ndono loolu yi am na la ko saa borom sàmmal te làqal la ko fi yàq jubluwul ci barkeb Ahmadul Amin dellu di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jaajëfal ñëpp di nuyu ak a ziar ñi nga xam ne jamono bi tembe dañoo tooñ buur ba buur ngëb leen loolu yi ñu defoon xel di ko xalaat ba xol di ko bëgg ba cër di ko jëf tam ñàkk dëppoog yoon ba yoon tekki ñoom loxo maa ngi ñaan saa borom wuññi leen seen njàqare googulee ba delloo leen ci seen liberté bañ wujji ci seenu njaboot waaye di ñaanal tamit ak a masaw ñi nga xam ne jamono bi tembe ñoom it dañoo tëdd ci lali hôpitaux yi tawat ju leen mën a tëral maa ngi ñaan saa borom fëgg seen bopp delloo leen ci seen sago ñoom it bañ mën a doxi ci seen activités yi bopp ñoom it waaye di ñaanal ak a siyaar ak a masaw ñi nga xam ne dañoo jiitu ci ca këru dëggu ga ñaan saa borom yërëm leen oyofal suuf lool ci seen kaw yaatal seen bàmmeel te xéewal leen xéewal gu xel mësul xalaat nopp mësu ko dégg ba mësu koo gis ci barke Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba waaye njaboot gi ñu fi bàyyet suñu borom tekki ñoom loxo sàmm leen aar leen ba lépp lu ñu doon yéene saa borom subhanahu daal defal leen ci lu koy seen jot ci barke Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba mbokk yi deesi nañ ci rajo Baol Média FM
ñëw ak yéen ci seen émission jotaayu xam-xam ngeen di ko ànd ak ndongali Moustapha Bassirou tey nag dañuy ànd ak yéen rek daal di sottante xalaat daal di waxtaan leen nekk ci ponk yi nga xam ni soxal na doomu aadama bi yan nekk ci ponk yi nga xam ni jamono bi tembe léeg-léeg bu arrivé nit day am njàq rek xam lan moo ko mën a teggil waaye day am njàq rek xam lan moo ko mën a saafaraal tawatam bi nga xam ni moom la amee kon su ko defee rek dañ ci daal di ñëw leen nekk ci li nga xam ni mënees na koo wax doomu aadama mën ko bàyyi xel waaye mën koo jàppit ba kenn ku nekk foo mën a nekk ci moom la suñu borom boo amee sag njaboot wala nga am ko toll ci diggante boobu noonu di nga mën a am loo xam ne soo ko jëflante ak moom sa borom mën a fëgg boppam mu dellu ci sa goom kon acca kon Cheikh Samba Diarra Mbaye la ñuy teew te daal di ñëw ci li nga xam ne moo di jotaay bi. sama xel kenn du ma yiir di sañ a xal ki ma gisee la ma taxam kenn du ma jiital di ma feer kenn du ma yàpp ba di ma fiir mi ngi ma àndal te defa fiir ki ma gisee. acca daal di dellu nag nuyu ak ziyaaraat mboolem auditeur ak auditrice yi bàyyi xel rajo Baol Média FM ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp ak di leen jéggalu nag bu baax a baax ci léeg-léeg xëy na gëj gee déggante gee xeet yu mel noonu waaye na ci activité rek ak yittey la waaye loolu moom nekkul waa lu ñu gën a maa ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp ak tey baal tamit ñëpp ak nag di leen ñaanalati waaye di sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanalati ñu suñu borom gën ñoo suturaal gën ñoo jàppandalal ba lépp loo xam ne ñoo ngi koy mbébét ci lu baax saa borom subhanahu dafa nañ ci lu ko suñu jortu ponk bu ñuy ubbee tey mooy jigéen boo xam ni dafa tollu diggante bëgg a mucc ci jàmm ak salaam ndax fi jamono toll nii na maam ya daan dundee ak léegi ni nga xam ni moom la soxna yi dundee dafa am ute ba tax na ute boobu ñu am nag ñaaree day indi jafañ-jafañ ci suñu demee ba war a toll ci mucc wala ñaaree dina indi jafañ-jafañ ci seen biir bi nga xam ni moom lañ denc tu tànk bi ngir 1 mois ba 9 mois yi wala soit sax mën naa ëpp tamit li nga xam ne moo di 9 mois waaye yooyu yëpp danañu faram-fàccee kenn ku ci nekk rek saa bu la lu mel noonu arrivé nga xam naka ngay def ba mën a mucc ci li nga xam ne moo di loolu. su ko defee ñu bàyyi ko xel ba xam naa leen nekk ci médecins yi sax danañ ko faral di àggee ñeneen ñi nga xam ne dañoo tollu diggante muy doom mënees na koo ëmb 10 mois wala 11 ba 12 1 an loolu nag am na leen net luy sabab lu waral loolu le la koy sabab mooy nit ki saa bu saa borom dogalee mu ëmb ba pare gis mbaax weer woowu da koy fayiku su ko gisee ñaari weer na jàpp ni ëmb bu du yem ci 9 mois mën na dem ba 11 su ko gisee benn weer na jàpp ni ëmb ba mën na dem ba 10 mois yooyu yëpp di ci am nag moo waral muy fayiku lu mel noonu kon yu mel noonu ku mu arrivé rek jàppal ni bu fekkonte ni gis nga póot ci sa biir ëmb rek ala kulli xalin maanaam noonu lay daal di taxawee ci yow kon su ko defee nga bañ a sonn bañ a ub sa bopp bañ a yaakaar ni xëy na leneen moo la arrivé waaye lu mel noonu ñaare day indi lenn ci li nga xam ni doomu aadama bi su ko arrivé rek ab ëmbam mën naa am ak tagatémbe waaye ab ëmbam tamit mën naa am tamit temps bu mu def boo xam ni mën na yàgg ba romb li nga xam ne moo di 9 mois yi su boobaa na jàpp ni rek xëy na loolu moo ko arrivé waaye jàmm rek bu xoolee ba noppi moo ci li nga xam ne moo ci daal di topp kon su ko defee daal di am solo lool nit ñi di ko bàyyi xel waaye bu boobaa tamit seen borom kër yi nañ leen ci comprendre ngir encadrer leen ba du jaxase seen xel ba yóbbu seen fit ba xëy na nañu waroon a nekkee sax 100% du nekk noonu kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. acca képp koo xam ne bëgg nga ànd ak jotaay bi rek mën nga def 88 628 19 05 su ko defee dañ la mën a baaxee li nga xam ne mooy sa tabixa ak sarax yi nga xam ni xëy na war na ci yow ci kàttanu yàlla suñu borom ak baaxam même boo amee tawat sax bu la jaaxal ci sa jëmmi bopp su la neexee duggal en direct nga wax tawat bi la dal ci kàttanu yàlla suñu borom ak baaxam ñu wax la li nga xam ne mën na ko saafara incha allah rabbi la ma taxam tayee ma jar ba ma ni jar fegal ma kor sama. acca ma ngoog bu fekkente ni nit ki dafa tollu diggante di ragal ñu am opération mbokk yi dinaa la ci jox yu am solo yoo xam ni képp koo xam ni teel nga ko jëfandikoo saa borom mën na la suturaal ba booy am doom di nga mucc xëy na yenn yi sax waxoon nañ ginnaaw ba la jàll waaye dañ koy dellu baamuwaat ko indi ko point par point bu ko defee ñenn ñi mën koo jàpp mën koo enregistré mën ko ba xel mbokk mi bu fekkee da nga am sa soxna ci kër gi wala sa jarbaat wala sa rakk wala kenn net koo xam ne dafa nekk ci kër gi pare doon jigéen ñi wérut la war a jiitu ci moom mooy mu fonk boppam ba pare fagaru tey sàmm ay cëram comme nañu ko lislaam santé waaye bu dee day am tiitaange saa bu demee ba toll ci war a mucc xalaat ay opération wala ay taggatémbe yooyu utal kanaara rek nga bàyyi ko ci kër gi muy dëgganteek moom ay tànk
incha allah bu yàlla ne waaw sunu borom subhanahu wa taala mën na koo suturaal ba saa bu demee ba toll ci mucc googu dina yomb lool te du am tamit benn jafeñ-jafeñ incha allah bu neexee yàlla suñu borom waaye bu fekkee loolu tamit yomb la nga xam ni bàyyi kanaara ci kër gi wala amoo espace boo ko mën a bàyyi ba muy dëgganteeg moom tànk wala kër gi nekk kër goo xam ne dañu koo karle tout wala mu fekk foo xam ni lépp dañ koo peron ba amul ëtt su boobaa mbokk defal nii doxantul ndànk ba dem ci garabu paftan ginnaaw boo jàngee faatixatul kitaab benn ba ñett ba juróom-ñaar bu la soobee nga nuyu ko ni ko naam lay nga for ci xob boo xam ne dafa daanu waxuma bu këpp nag xob daanu nga for xob boobu nga xooj ko ci ndox ana mbokk mi boo ko xoojee ci ndox bari nan ngay def da ngay génn xob bi nga lem ko ba mu jekk ba mu mën a doon téere nga defe ko téere jàllawle moom ki nga xam ne moo toll diggante mu takk ko téere jàllawle nag bu ñu ko waxee mooy téere boo xam ne day jaar ci loos wi daal di galanu biir bi jëwaat ci geneen wet gi nga xam ni moo di wetu ndijoor wetu càmmoñ soit que boo ko ci soob rek day bàyyi ko ca mbagg ma rek daal di def galan bi ñëwaat ci wetu ndijoor gi wetu càmmoñ gi wet gu mu ko takkee baax na téere boobu ci kattanu yàlla suñu borom ak mbaaxam feek moo ngi ak moom mu wër biiram boobu noonu dina ko aar te dina mucc jàmm ak salaam te kenn du ko opéré bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala incha allah al ci lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxam jeqeel ma xel ràññeel ma xol aca ma ngoog jeqeel ma xel ràññee ma xel xola di xol xela di xel kon su ko defee ñu daal di jàllaat ci beneen ponk ndax lenn lu ci nekk rek dina am ñu mu yomb waaye dina amit ñu mu jafe comme bu fekkente mu loolu daf la jafe mbokk mi tamit fexeel ba ngànnaayoo lii nga xam ne moo di xeeru dënnu am na solo lool ci jigéen bi nga xam ne dafa tollu diggante waaye nag bii ak bële bokkuñu façon buñ la ñu defee bii da ngay bàyyi ba soxna si toll ci mat mu leer na la mi ngi mat waaye mat mi xëy na mën na yàgg wala mu am jafe-jafe xëy na doom ji juddu jafe-jafe boobu noonu jëlal xeeru dënn bi nga xooj ko ci ndox tuuti rek nga génn xeer bi jox ko ndox mi mu naan ci raay ci biiram raay ci tamit xar kanamam incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla su borom ak mbaaxam saa borom subhanahu wa taala dana ko yombalal lool ak muccam te opération du ci am yoon bu neexee yàlla incha rabbi waaye bu fekkee tamit xeeru dënn tamit daf la jafe ndax fii jamono tollu xëy na ñi ko fonk bëreetul na jël dàllu càmmooñu borom këram dàllu càmmooñu borom këram la jël rek moom it xoj ci ndox rek incha allahu rabbi su ko génnee raay ci biiram ak xar kanamam incha allah mën naa mucc gu gaaw a goo xam ni xëy na opération du ci am yoon kon su ko defee day daal di am solo lool mbokk yi. mayit mana ko yow a yow bu ne ko yow ma ni ko yow ki ma gisee la ma taxam buur yàlla may na maw kañam ma di xasanam fu ma jëm di tarjumaani làmmiñam ki ma gisee la ma taxam li le du fu këre ci man dafay ngërëm lu war ci man te may gërëm ki gën ci man ki ma gisee la ma taxam mayami yaana duñu xul cofeel gi réew na suñu xol ba duggi reenam suñu xel acca daa ji nay am solo macha allah comme noonu ñu ko waxee rek ñu ànd ci ak Cheikh Samba Diarra Mbaye ci wolofal bu am solo bi nga xam ne sëñ Ousseynou Gueye def na ko mu nekk lu am importance waaye ku bëgg ànd ñu jotaay bi rek maa nga def 88 628 19 05 boo tàbbisee incha allah danañu ne mën a laay birante su dee da nga am ak tëjug yaram wala tëju am wala yaakaar yu tas et cetera daañu la mën a baaxee loo xam ne soo ko jëfandikoo sunu borom subhanahu wa taala dina la mën a suturaal ngir sa koom-koom daal di mën a ñoŋ waaye ngir sa bopp tamit daal di mën a ubbi ko nga nekk ci sa jàmm ak salaam incha allah bi kon ñoo ngi ci li nga xam ne moo di jigéen bu toll diggante dama la jox yoo xam ne su la neexee doo dem ci benn sëriñ mu lay bindal wala mu lay maasal dafa gaaw ba pare efficace incha allah rabbi su tollee foofu tamit bu la soobee utal yaxu jën mbokk yi nga xam ne lu garaaw laa lay wax lu yéeme ndax dafa am loo xam ne nit bu tollee foofu xelam day jaxasoo ba tax na ku mu doon daj sax mu jàpp ni mën na ko dimbali xel ma mën naa jaxasoo ba maanaam moom pour mu dem foofu da koy indi jafe-jafe waaye utal yaxu jën rek yaxu yaboo ak yëpp a ci am na yaxu jën rek nga pinge ko ci mbubbam maanaam nga mel ni lu ko pinge ci yére bi mu sol jeex na mbokk mi wallahi dina mucc gu yomb goo xam ne tey du am benn jafañ-jafañ incha allah rabbi ak ci kattanu yàlla suñu borom ak mbaaxam su ko defee tamit ma baaxee leen ko ndax léeg-léeg ma dégg gars yi di wax naan diw lekkatu mbaxal la ndax bu taawloo jigéen wala mu bari jigéen képp koo xam ne bëgg ngaa am doom bu góor ba pare bu juddoo doon borom bopp ba pare am barke xam nga noo def da nga def bala ngaa joteeg sa soxna laax nag
xuma ngeen defe ko yi nga xam ne ay kii la déedéet bindal baatu Muhammad waaye miim gu njëkk gi miim gu mujj gi avant ngay bind deel miim googu ngay wërale ab jumbaxu ki nga xam ne mooy sa soxna mooy wër jumbaxam bi nga doog a bind deel gi ci kàttanu yàlla su borom ak mbaaxam boobu bu ngeen jotee sëy bu ca doom sosoo incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla su borom doom jooju góor lay doon te bu juddoo dana nekk boroomu bopp te dina nekk tamit ku ñëpp di dégg incha allah mbokk yi kon képp koo xam ni da nga xaw a jigéene bari ak doomi jigéen daal fa tabarakallah boo defee loolu saa borom mën na laa suturaal ba doom bu góor dina la yomb incha allah rabbi bu ci doom sosoo rek incha allah bu neexee yàlla suñu borom doom bi góor lay doon te dana doon tamit borom bopp incha allah rabbi ngeen soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wéy lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kattanam ku yàlla wan boppam mu gis ku yàlla yiir boppam du gis ñii di ko gis ñoo duñ ko gis mooy ñi ko réeral ñi xam bu leen di siis bu leen añaan buur yàlla na nan ko ñaan kañaan dafay soppi ku jaan mat lu kéeftil mat matam ñi le ku leen añaane leen kañaan a koy xëy jublu leen di wute jub fardadu la acca ma ngoog buñ jógee foofu xam naa ni dañuy daal di doxal tuuti danañ dugg ci wàllum ubbiku ki nga xam ne daa bëgg am ak ubbiku ak fatxu te it xam naa dina am lu ñu leen baaxee sax ku bëgg a yëkkatiku nga xam ne da nga bëgg a sut ci sag maas wala bërëbu liggéeykaay bi nga nekk nga bëgg faa kawe wala nga bëgg a falu ci kàttanu yaa suñu borom xoolal xëy na dafa am loo xam ne sax du neex a wax waaye am na ci yenn net yoo xam ni moo xam nga bëgg a doon président wala nga bëgg a doon ministre wala nga bëgg a jiite communauté rurale wala loo bëgg a doon nu mu la soobee rek am na yoo xam ne sax dana am yoo xam ne danañu la ko baaxee waaye nag ku deful ni yow laay wax ku deful ni yow ndax xam-xam dafa yaatu waaye nag ku la ko njëkk a def jàppal ni boo amul sens dara moom mooy jël cër boobu noonu loolu moom ca teel waaw kay lu leer laay wax loo xam ne daal ku deful ni yow saa borom mën na laa suturaal moom cër boobu bu doon benn suñ borom sédd la ko waaye nag ku def ni nga def nag amaana bu la ko njëkkee def saa borom mën na ko sédd bu tombeek saa borom nungul ko ñaan googu mu doon ñaan kon yooyu day am solo waaye tamit day nekk ponk yoo xam ne nit ki daf ko war di bàyyi xel waaye nit ki tamit da ko war di sóoraal incha allah bi kon su fekkee da nga amee yaram wu tëju woo xam ni da ngay xalaat ni ay xeeti def ak xeeti umuteeg yu mel noonu da caa nekk wala nga jàpp ne seytaane daf la jàpp mbokk mi lu efficace ngi lii lu doy waar tey lu yomba am tamit da nga dem ci garabu paftan xëy na dinaa ci xóotal ci paftan bàjjo bi demal ci garabu paftan su ko defee soo demee ci paftan gi xam nga nooy def doo dagg xob doo dagg doom doo génn meen doo gas reen déedéet garabu paftan bu yax bi taxawee noonu soo ko bombee am na genre poussière bu ci génn poussière boobu ngay bomb rek mu génn nga wut foo ko def ba mu xaw a takk tuuti nga boole koog sunguf si ñu naan sungufu xay nga boole koog sungufu xay di ko suuroo waxtu timis incha allah bu yàlla nee waaw mbooleem seytaane bu duggoon ci yow dina génn ci kattanu yàlla su borom bu baax waaye nag waxtu timis nga koy suuroo bu la soobee sax boo koy suuroo mën ngaa bañ a sol dara incha allah rabbi sëñ borom dana la suturaal ba bu la njuufee ni ndaw yi jàppoon nag ngomee nekk séenée yi daañu la mën a bàyyi seen kéemtalaay kattan ci nu mu gën a gaawee te du am benn jafeñ-jafeñ incha allah bu yàlla nee waaw bu fekkee tamit loolu tamit yomb la lii daal di lay jige mais nag dafa bari ay yoon yu tegtal yoo xam ne dama koy baaxee nit ñi ñu mën koo bàyyi xel bu baax bu la soobee tamit soo demee ba tey ci garabu paftan nga bëgg a dindi mbooleem taq-taq wala mbooleem ayib boo xam ne xëy na dafa nekk ci sa jëmm te xamoo lan moo ko war a mën a dindi su la neex tamit utal juróom-ñaari xob bi paftan xobu paftan bu ne nga bind ca tabbat yadaa ba mu jeex nga jël ko weer ko ci ker ba mu lax xam nga day xaw a lax bu laxee nga def ko cangaay nga sangoo ko incha allah rabbi loolu mbokk yi lu nekk ci yow dana ko dindi tey aussi dana defal kaaraay ngoo xam ne ba képp ku la liggéey dina tëdd képp ku la jéemal dina tëdd incha allah rabbi dina tëdd moom tawat waaw loolu moom amul demal ma ñëw su ko defee ñu bàyyi loolu xel bu baax ndax nekk na loo xam ni fi jamono toll nii nit ki warul def kenn lu bon waaye war na défendre boppam ba dara lu bon du tàbbi jëmmam ba di ko yàqal activité wala mu ko yàqal diggalu mag ak li nga xam tamit aussi moo di ak njabootam su ma jógee ci poftan yi dañuy ñëw ci li nga xam ne moo di mbaam sëf yi mbokk yi lu am njëriñ ak noonu ak ay secret moom mbaam sëf
waaye lu am importance tamit ci nit ki xanaa xamoo ni boo amee problème bu la jaaxal nga bëgg sëñ borom saafara ko mbaam sëf moo ci gën a gaaw ak problème bi lu mu mën a doon ak lu problème bi mën a toll ci àdduna ba nga jàpp ni kenn mënu koo lijjanti mbaam sëf mii ñuy takk di ko sëf nii mën na laa lijjanti sa problème boobu waaye nag ak nañ ko defee dinaa ci ñëw incha allah ba tey bu fekkente ni da nga bëgg a raxasu moo xam tawat wala def fekkal mbaam sëf fu mu taxaw waaye nag ñaari anam la fekkal mbaam sëf fu mu taxaw nga jël ndox moo xam nga def ko ci soo wala paan nga jël geen ba dugal ko ci biir ndox mi ba mu leer ne tooy na nga yëlëb ko mbokk nga fam ndox moomu noonu le nga daal di koy sangoo gis nga ci àddina képp ku la jéemal dina tëdd te lépp lu mu fekkoon ci yow dina set wicc incha allah moo xam muy def wala kumute wala tëjug yaram wala tëju am lépp lu mu fekkoon ci yow suñu borom subhanahu wa taala na ko raxasal ba mu set wicc moom ba am saf en même temps boo fekkee fi mu xalangu tamit nga comb ci suuf soo si le def ko ci ndox sangoo ko moom it kan noonu ka salika incha allah rabbi di nga mucc ci lu bare bari waaye di nga setit ci lu bare bari moom mbaam sëf ba tey di mbaam sëf bu fekkente ni am nga dem ginnaaw këram bi mujjee génne nga boole ko nga bàyyi ko ba mu woo nga boole ko li nga xam ne moo di percal métro percal dama lay wax lu yéeme mbokk mi boo ko defee nga bokk xel nga wut percal rek takkee ko xooj ko ci ndox sangu ci benn yoon mbokk lu gën a garaaw noonu percal du ko faatu moom lañ ngay sàngee ku la liggéey dana dem bàqee incha allah bu dee bàqee fa la war a ñëw képp ku la jéemal rek maanaam dina la dugg di nga tiim bàmmeelam dina faatu daal ci gàttal dem àll bi mujjee génn nga wut morceau percal nga laxasee ko xooj ko ci ndox sangoo ko incha allah rabbi képp ku la jéemal dina na sax te bu teggul tànkam dina dugg ci biir suuf incha allah en même temps dem àll boobu tamit bu mujj boobu boo ko jëlee nga weer ko ba mu wow nga def ko sunguf boole ko cuuraayu liban di ko suroo lu mu fekk ci yow ci côté seytaan dana ko dindi te dana defal ubbiku fàtt mu goo xam ne ci côté am dana la yomb lool incha allah rabbi bu yàlla ne ndaaw bu yàlla ne waaw kon loolu rek la ñu daal di jukki ci njëriñal mbaam sëf ci problème boo am nag bëgg ko lijjanti bu dee mbaam sëf moom ci côté noppee lay dox waaye nag xam naa pour nit permettre ko jàmbur ba mën ko def sama mbaam moom dana jafe kon yooyu dee am ay problème ba tey mbaam sëf bu dee nga fekk fi mu tëdd nga yëkkati bopp ba am na suuf si taq ci ŋaam bi nga yëlëb ko fexe ba jël suuf soosu noonu boole kook ndox sangoo ko moom it mbokk yaakaar naa lu nekk ci yow dana ko dégager waaye ku la jéemalit incha allah dana am jafe-jafe boo xam ne dina ko yéem lool kon yooyu mbokk yi danañ ko jukki rek ci li nga xam ne moo di ku am jafe-jafe ngir bëgg mu set ci yow wala ku am problème ngir bëgg loolu tamit daal di dañ sa jëmm ba tey bu fekkee da nga am problème ba ñëw tudd ci alxuraan ndax am na ñoo xam ne lee mën na leen jafe bindi moo leen gën a yomb mbokk mi su ko defee kon mel na ni am na ku doon yëglu bu jaara bu egsee rek incha allah mu jël ko ci 88 628 19 05 88 628 19 05 bu ñëwee rek ma jël ko bindal yaasin ngay bind waaye nii lañ koy bindee da ngay bind yaasin aaya boo bind nga dugal ca falaxe ak naas yi aaya boo bind dugal ca falaxe ak naas yi def ca tamit ayatul kursi yi bu la neexee incha allah rabbi nga def ko càngaay nga sangoo ko gis nga mbokk mi tey bu fekkoon dañ laa liggéey ci benn barab boo xam ne saa boo fa duggee feebar wala saa boo fa duggee am problème wala kër gi ñu ko def saa boo fa duggee sa bopp di métti ba génn moo la gënal wala place bi ñu ko def ba saa boo duggee ca place ba am problème mu liggéey mbokk yi boo sangoo loolu fu la neex daagul gis nga kala jéema loolu bu bawul mbaa mu dindi lam defoon ci kàttanu yàlla suñu borom ak mbaaxam ci moom la jëm si waat maanaam retour bu gaaw ak noonu balu tensi la rek moom boo koy dóor mu des waat ci yow lu gën a efficace loolu ci côté boobu noonu gisuma ko ci kon ku mu yomb ci yow soo ko mën a def it ba tey alhamdulilah bu la neexee mën ko def su fekkee tamit da nga am lekkal ma moo xam nga lekk dara ci xew mu ne sa biir génnut reesut seen la bay mit sa biir wala mu am jafe-jafe nag ma déglu bu baax nag li may wax nii su la neexee da ngay bind tabbat ya daa waaye da nga koy juutal da ngay juutal tabbat ba ma àgg nga bind ko ñetti yoon bu la soobee na tóol rek nga wut sungufu xay fekk booba nga xooj saafara si ba noppi soo paree nga wut sungufu xay boobu da nga koy booleeg saafara bi nga baxal ko soo ko baxalee ba noppi da nga ko def ñaari pàcc nga teggi ko ba séeram ñi nga def ko ñaari pàcc benn pàcc bi da nga koy sangoo ñetti fan beneen pàcc bi da nga koy naan waaye pàcc bi ngeen naan nag da ngay wut morso bu set nga segg sunguf si ba mu dañ ndax sunguf sa kenn du ko lekk du rees ci teel nag sunguf sa kenn du ko lekk
da ngay segg saafara boobu ba sunguf si deñ ba mu leen ndoxu kese rek moo ci des ndox moomu nga di ko naan gis nga lekk la ma bu doon te ni ab nooxóor la ko jox nga lekk mu ne gàdd sa biir bi reesut demoo ko toilette benn mooy di nga ko wàccu mbaa nga dem ko toilette mbaa nga tuur ko ndox ci kàttanu yaasu borom lu ko gën a gaaw ci lekkal ma amul noonu laa ko mën a expliquer ba ke dolli ko bu fekkee loolu tamit dala jafe bindal lam yàqu ni la si na kafaro ba mu jeex moom it waaye da nga koy juutal moom tamit aussi soo ko juutalee nga def ko saafara def ko ci benn barada tàngal ko ba mu pax nga teggi ko ba seeram ñime ko nga di ko naan mbokk lu gën a garaaw ci loolu moom tamit aussi ci côté bi nga xam ne moo di lekkal ma maanaam amul moom ala kulli xalin di nga ko dem wanag mbaa nga wàcc ko wala nga tuur ko ndox waaye dootul nekk sa biir moom di gurguri moom dootul am moom kon yooyu itam da ci am importance trop man di benn ponk tuuti rek ci côté hémorroïde ndax xam naa bari na ñu mu sonal man indi benn ponk tuuti ci côté hémorroïde ndax xam naa ni bari na ñu mu sonal mbokk wutal silaan wala salaan mooy garab googu nga xam léeg-léeg nga dégg ma ngi naan salaan a gën a gaaw jooy waaye boo ko laalu du jooy léeg-léeg ba demee sam tëj penc boo ñëwee ni du man dañ naan la boo ko dee wutoon du la ko wax salaan boobu ngay wut mbokk mi nga dem wut ndoxu géej waaye day fekk nga ngànnaayoo soow as coow moo xam fukki dërëm wala nga sotti ko fi ngay tànk nga tànk ndoxu géej boobu yóbbaale soo demee nga baxal salaan bi baxal bu njëkk tuur ndox moom baxalaat ko ñaareelu baxal bi moom ndoxu géej bi ñooy ànd yéen a may dégg ñaareelu baxal bi moom ak ndoxu géej bi ñooy ànd su ko defee nga baxal ko noonu ba mu sa yaram ñime ko nga teggi ko ndànk ba mu sedd nga da ci naan kaas suba kaas midi kaas ngoon ci kàttanu yàlla suñu borom hémorroïde moom dana tàqaloo ko yow ci nu mu gën a gaawee nag laax de nu mu gën a gaawee dana tàqaloo ko yow incha allah moo xam muy bu nëbb moo xam muy bu feeñ waaye daal saa boo xëyee naanal kaas 8 suba kaas 8 midi kaas 8 ngoon incha allah bu yàlla ne waaw hémorroïde boobu dina tàqaloo ko yow ci nu mu gën a yànjee incha allah rabbi desa bajo fuute kaat bareer ci man lig mi dugaat te sekku gindi seen gëlëm bareer ci man lig mi dugeen te sekku gindi seen gëlëm def leen ni man dama ni man la bayka bamba maa ngi man fukki barab ma teg ca benn fu ñu fa tol maa la gëm bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj soppe bi yow la ñu faraaj yàlla sa barke maa la gëm buru di xar-xarle badal malaaka si di bégal sëñ bamba yow la ñu àndal yàlla sa barke maa la gëm buru rocci ko banaaw jama sama wane gannaaw soppe bi yow la ñu faaw yàlla sa barke maa la gëm bu ñu ñoree rob ruumaan di jaas sunu durab sëñ bamba yow la ñu fa ngëp yàlla sa barke maa la gëm acca mangoog sëñ bamba yow lañ fa ngëp yàlla ak sa barke maa la gëm ndeysaan am na solo jërëjëf Cheikh Samba Diarra Mbaye waaye jaajëf tamit Seydina Ousseynou Guèye wala Ousseynou Guèye mi nga xam ne moom it moo def jàng yu am solo yi macha allah kon su ko defee ma dugg tuuti ci wàllu ubbiku ndax xam naa jamono bi tembe moom dëkk bi xaw naa dëgër ci gaañ yi waaye dama lay jox yenn yoo xam ne moom ala kulli xalin yaa xool nu mu la soobee rek ak ba ca gën a yomb ci yow nga def ko incha allah bu yàlla ne waaw di nga am ak coppiku ci jamono waaye di nga am ak coppiku tamit ci côté financier côté am-am suñ borom mën na la caa soppil bu baax a baax a baax a baax kon liñ ciy xam ni moom lañ ciy jiital mbokk mi am na ñoo xam ne sangu bi kurus moo leen gën a moom lañ gën a ñeme ni sangu ay saafara am ñoo xam ne sangu bi tamit moom lañ gën nga def ko li sangu bi leen gën a tamit kurus tamit aussi bu fekkee bëgg nga amuk ubbiku xam naa nag du yomb da ngay tëju waaye une semaine lay doon bu dee ab cër doon nga bëgg wallahi sëñ borom dana la ko may di nga am cër te di nga kawe ku deful ne yow yaa koy féete kaw kum neex ak kum naqare ci yam ala kulalin kum neex ak kum naqare ci yam ndax ku sonnal yàlla suñu borom njëriñ la da ngay tëju lu war a mat une semaine soo ko mënee nga def yàlla di fu 12000 def basmala di bismillahi rahmaani rahim 12000 fois moom tamit pendant une semaine nga koy liggéey ba pare sellal nga xool ku deful noonu yi nga def yaa koy féete kaw ala kulalin ci lépp nag laa wax ci am-am ci daraje ci tur ci marché ba ci tout fu ngeen daje nga def ko sero incha allah rabbi ku deful ni yow nag laax na boobu coono moom ku yëkkatu jaralool wala amam rek bu la neexee mën nga ko incha allah rabbi bu la soobee tamit ngay wér de 408 alhamdulilahi kese alhamdulilahi suba ngoon
pendant 40 jours ñeent fukki guddi soo bëggee amuk kayo wala fatma wala am lu gën a gaaju loolu amul alhamdulilahi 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 nga koy wirdu 408 astafurlah 808 bokk 828 la damaa juum maa ngi jégalu bu baax ci kàddu gi nga wirdu ko 828 muy baatub alhamdulilahi alhamdulilahi 828 njëkkeel wit yi teg 20 yi doog a indi 800 yi pendant 40 jours nga ko wirdu moom it baax na lool ci côté ubbiku ak côté yëkkatiku ba tey bismillahi rahmaani rahim 408 moom it 408 ñeenti téeméer ak juróom-ñett nga njëkkee juróom-ñett yi teg ci ñeenti téeméer yi moom it àdduna la boo ko saxalee ab diir di nga am ak coppiku ci sa bopp ba xam ne yow mii li ngay liggéeykat lii moo tax nga am ko kon mbokki loolu tamit lu mat a bàyyi xel la waaye lu mat a sonal la waaye basmala tamit 1111 moom it am na njëriñ basmala nga di ko liggéey 1111 waaye soo bëggee mu gën la dikk ci yow dëgg-dëgg day faral di saraxe lu weex su fekkee da nga koy liggéey moom it baax na trop ci côté am-am waaye baax na trop ci côté kaaraange waaye baax na trop ci côté tamit li nga xam ne maanaam moo di ubbiku kon yooyu nit ñi mën nañ ko waaye 787 basmalaat moom it kenn demoon ñu des bari waa ne na tagga témbeeg doomu aadama bu mu tàgganti bari waa ne na njàqarek doomu aadama bu mu wuññi bari waa ne na jafe-jafe doomu aadama bu mu dindi moom basmala 787 kon su ko defee yooyu tamit nit ki na di ko bàyyi xel di ko suraale bu fekkee nag yooyu tamit daf lay tënk di la jafe del def saa booy yeewoo soo ndox bi nga jël ngir sangu ci nga tiim soo ndox mi nga jàng ci isaa jaa nasrullahi ba mu jeex juróom-ñaari yoon ëf ndox mi ba mu yëngu nga tifli ko ci nga di ko sangoo mbokk yi loolu ubbiku gu garaaw ngi noonu ubbiku gu yéemee noonu loo xëy doxi ko suñu borom subhanahu wa taala mën na la ko dimbalal jàppandala la ko ba mu yemb incha allah rek bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala da def saa boo yeewal tànqal soo ndox nga teg rek nga jàng li laa fi xore si astafurlah isa jaa ba mu mat li nga xam ne moo di juróom-ñaari yoon ëf ndox mi tifli ko ci sangoo ndox mi fu sell incha allah saxal ko ab diir saa borom dana la indil ak ubbiku bu la soobee tamit utal mbiskit waaye nag boo mënee am mbiskit bu dëgër bi moo gën bu weex bi soo ci mënee am 313 baax na soo ci mënee am 1111 baax na soo ci mënee am tamit 111 baax na wala 113 benn mbiskit bu nekk nga jël nga jàng ci li laa fi xore sin ba mu jeex nga teg jàng ko ba lim bépp mat nga jël loolu nga sarax ko ay xale moom it ubbiku gu gaaw nga noonu tamit mbokk yi ubbiku gu doy waar moo nekk noonu ci li nga xam ne moo di mbiskit mi ak li laa fi xore sin gi kon su ko defee day am solo trop waaye dinaa ci ñambaas tuuti tamit ci côté sarax bu doy waar boo xam ni ku tëju mbaa jafe-jafe boo ko defee sa borom mën na laa tàggantil loolu nga xam ne mooy tag ci yow incha allah rabbi kon ubbiku ba tey ci la ñu dox tuuti daal di ñëw Cheikh Samba Diarra Mbaye xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teggeenu njëm acca ma ngoog daal di nay am solo macha allah ba tey ci ubbiku laay daal di dox rek bu ko defee nit ñi mën ko bàyyi xel alam nasara moom it 70 baax na 7 fois baax na waaye dem la ci jox benn nga choisir yu la ci soob nga defal sa bopp bu dee 70 alam nasara yi da nga koy booleeg parfum maa u wird ak sungufu béru wér ngel nga boole ko di ko sangoo lu war a mat diiru juróom-ñaari fan ak ubbiku la incha allah bu la soobeet nga jël alam nasara nga bind ko ñetti yoon waaye ñetti yoon bi ak juróom-ñaari yoon bi dañoo am ute bu dee ñetti yoon bi nag ni nga koy bindee bu la soobee soo bindee alam nasara lakka sadrak ba aaya bi jeex nga def ci yaa Muhammad nga bind ko ñetti alam nasara def ko noonu moom it nga xooj ko ci ndox compus xorom def ca moom it def ca parfum bu neex misk wala mu doon di ko sangoo moom it baax na lool ci ubbiku bu la soobee nga bind alam nasara ba mu jeex moom it mais juróom-ñaari yoon doon bii waaye aaya boo bind sa tur nga ci dugal comme par exemple bu mu Diop caa doon bind alam nasara ba aaya bi jeex mu dugal ca Mouhamadou Diop continuer ba mu jeex mu def ko juróom-ñaari yoon moom it def ci parfum misk ak xorom ak li nga xamante ni moo di béru wér ngel ak was-wasur sangu ci ñetti fan
bu sangoo ñetti fan pare day delluwaat ndox ma ba mu gën a bariwaat mu wutaat parfum miski defaat ko ca continuer sanguwaatam moom it aussi waaye saa bu tollee ci diraay boobu rek da koy soppar ñi moom it ak ubbi ko noonu goo xam ne moom it mbokk yi nee naa la ubbi gënu ko yam tayit gaaw na tayit efficace na tamit ci mbokk mu mën doon bu la soobee nga bëgg ubbi ko tamit jëlal lii ci poftan yaa xool rek bu la ci soob wala bu gën a yomb ci yow nga def ko bàyyil ba bisu altine wala fajar teel wala ker gu sedd guy nga dem ci garab boog poftan mbokk mi waaye daa am ay façon yu bokkul bii nii saa boo ne ñokket di dem ca poftan ga rek yow boo jàngee faatixatul kitaab ba noppi diirub bi ngay waaxu jëm ca poftan ga dee ko jàng li laa fi xoree sin ba keroog nga àgg soo àggee ci poftan gi nga xam ne moom nga war a dagg wala moom nga war a soxla li nga soxla ngir jël ca mbokk mi jàngal faatixatul kitaab ba mu àgg nga nuyu ko ni ko naam lay waaye day nekk làkku poftan boo xam ni dañuy séenante waaye bokkuñu ndey maanaam poftan bi ren bi lawut daal ren bi lawut ba beneen poftan jébbiwaat benn noonu na nekk làkk boo xam daal poftan dañuy séenante waaye bokkuñu ndey nga wut li nga xam ni moo di bant waaye bant bi nga jël nag xobu poftan bu këpp laa wax waxuma bu jaaxaan bi wala bu leer bi boog ni ma ko mën a expliquer bi nga xam ni site bi daa mel ne lu fes bi gën a leer bu këppoo noonu bant bi nga koy cappee da ngay jàng li laa fi xoresin wala aram nasara nga capp doo ko rocci de cappal noonu téye demaat ci beneen jàngaat aram nasara cappaat ba mat juróom-ñaari xob waaye nag soo ko dee weer bu ko weer ci naaj ñëwal nga weer ko ci ker ci néeg wala ci mbaar boo xam du am naaj ba mu wow nga tuccal ko soo ko tuccalee nag ba noppi nga wut as xorom compus xorom sànni ca mbokk saa booy sangu rek compal ca sunguf saa xorom sa def ca ndox sangoo nga xool bu dee ak ubbi ko rek nga bëgg ci côté wërsëg mbokk foofu la fekk baax saa borom dina la xéewal gu bare tey dina la xéewal tamit xéewal gu barkeel insha allah rabbi insha allah bu yàlla ne waaw ma ñëw ba tey ci poftan ci képp koo xam da ngay bañ borom bëti guddi tàbbi sa kër mbaa mu tàbbi sa barabu liggéeykaay demal ci garabu poftan nga jàng faatixatul kitaab nuyu ko dagg bal bi soo daggee balu poftan bi xar ko am na benn weex-weex bu nekk ci biir weex-weex boobu ngay jël nga taqal ko ay dem àll soo ko taqalee ay dem àll pare nga pakataat ko mel ni lu ko tëjaatal ba mu tëjuloo noonu rek foo ko def ci kër gi bu dee ci bunt kër bi la foofu moom bu fam njuufeen jaaree day jàll bu fam ngomeen rombee day jàll moom xalaatuñoo dugg foofu ku ñuy tooñ du fa tàbbi moom loolu moom gisuma lu ko gën a efficace ci côté gars yi nga xam ne dañ leen ni ko basa ko xureek defi affaire kon su ko defee day am solo nit ki tamit man ko bàyyi xel man koo suraale waaye mën a seddu ngir ëllëgati si biir maanaam du am benn jafe-jafe boo xam ni dana ko indil gàllankoor ba tey ci côté ubbiku ci tegtal yi ba léegi nii mbokk mi saa bu la saa borom subhanahu wa taala wommatee ba nga dox ba gis benn garab goo xam ne dafa sax ci diggu yoon xam naa ci àll bi la yoon waaye yoon wa mu sax nag benn yoon dafa ñëw ba jub ko wër ko ñaari yoon wër ko dajewaat ci kanam enfin ngay ñëw yoon wi daa continuer tout droit ñëw ba jub garab gi ci digg yoon wi yoon wër ko penku ndijoor yoon wër ko soow yoon yi dajawaat compal fi yoon yi korosé compaat ca kanam fa yoon wa korosé ca suuf sa nga ñëw xas wetug ndeyjoor wetug penku wetug saalum wetug gànnaar wetug kajoor ci garab gi ne ci garab gu mu doon baax na nag nga jël garab googu noonu nga boole ko suuf soosu noonu tuccalal nag la nga xas noonu ba mu nekk sunguf nga boog su di ko sangoo mbokk bu dee ubbi ko dong doy na waar nit ñi daañu la dikkal incha allah bu la neexee fa ngay liggéey dee ko fa wis tuuti noonu di xool gis nga li bàyyi ko penk ak soow ak saalum ak gànnaar ci kàttanu Yàlla moom daañu la dikkal incha allah tey ubbiku la gu ama am solo goo xam nit ku koy def saa borom mën na la suturaal incha allah rabbi ba tey benn na ngi nii ku mu neex jëlal boo doxee ba ci sëla bu yoon fu ñeenti mbedd taje compal ca suuf sax nga wut sànqal nga boole ko ak moom di ko wis fi ngay liggéeyee nga xool daañu la wuy si de incha allah bu neexee yàlla suñu borom waaw daañu la wuy si de incha allah rabbi la jàpp ki ma gisee la mataam wan na ma lool yee na ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jar ti ma kenn du ma jar ki ma gisee la mata xam
wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba duma sikk duma ragal lu ki ma sàkk ki ma gisee la ma taam feesal ne bët bi ba du gis lu doyeem ci li mu gis lu ki nga xam ne moom la gis ki ma gisee la ma ta xam feesal na xol bi ba du xam lu doyeem ci li mu xam lu ki nga xam ne moom la xam ki ma gisee la ma taam doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf ci biir mbalaanam la ma laf ki ma gisee la ma ta xam fóot na xol bi ba mu set te duy na xel mi lu rafet yaatal na xol bi ba du xet. acca ma ngoog daal di nay am solo macha allah xam naa sax léegi tey ñu daal di mën a yëkkati jotaay bi su ko defee rek ba léegi ñoo ngi ci côté bi nga xam ni moo di ubbiku xam naa nit ñi léeg-léeg danañ ñoo xam ni dina am yéenay tukki lu mel noonu wala ñoom yéenay aar seen kër ba daray sàcc lu sa dugg kaaraangee ngi nii mbokk yi ndax jamono bi tamit loolu am na muy xaal su fekkee da nga bëgg a ñàkk sa kër ba tey jokkati guddi buñ jógee guddi buñ tiimee kër ga daanu ca kër ga ba bët seet ñu doog a dem nga xam duñ la yàqal kenn utal benn doomu xaal waaye nag soo demee fañ koy jaay doo waxaale tey boo noonu doomu xaal bi ñaata ñun la téeméer amut ñu wàññil ma ko da ngay fay rek ti jël dem kon nag xoolal doomu xaal ba nga jàpp ni buñ la ko waxee doo waxaale nga ne ko doomu xaal bi lu muy jar bu nee la nangam nga jënd ko boo ñëwee da nga cee bind suratul mulki muy tabarak la si ba mu jeex nga gas ci ëtt bi nga suul ko fi doo ñàkk dépasse te dina aar kër gi incha allah bu yàlla ne waaw doo ñàkk dépasse te dina aar kër gi incha allah rabbi ba tey ci luy aar kër yombal dépasse mbokk yi ku mu neex defal maa ngi koy waxee ci Baol Média FM nga xam ne li wax moom am na fu ma ko teg te ñeme naa ko képp koo xam da nga naan jënd saaku ceeb mu daan am 1 mois jeex su la neexee defal lii nga xam ne ndongali moo ko wax Moustapha Bassirou bindal lii nga xam ne moo di li laa fi xoree si 9 fois juróom-ñeent yoon nga koy bind yëkkatil saaku ceeb bala nga koo dajji nag nga teg ko suuf jël saaku ceeb bu teg ci kaw dajji ceeb bi mbokk nga calcule ceeb bi bu daan am 1 mois nga xool ko ñaata lay am tey dana romb 1 mois de kenn amul garabam kenn du ko tey yokk 1 mois boo xewlee tamit nga toggoon tey ci misaal yaakaar ne xew yi du bari nit nga togg benn ci nul ceeb mu leer ne bu njuufee ne ngome ni ñooy lekk ko mu jeex gan ñi xëy ni kër këpp sa kaw mënoo sóoriwaat mënoo taaliwaat wala sax moyen ba nekku fa mbokk mi bindal li laa fi xoolee sin moom it 9 fois bu la soobee def ko saafara cin yi nga taal cin bu nekk toqal ko ca nga xool gan ña danañ fa bàyyi ceeb ba incha allah rabbi gan ñett danañu fa bàyyi ceeb ba bu neexee yàlla suñu borom incha allah bu la soobee tamit waañ wi nga xam ne tamit bëgg nga chaque jour ñam wu neex waxuma ñam yi nga xam ne mooy loolu de am na lekk ko xam ne boo ko dangay gaaw màgget bindal li laa fi xoole sin moom tamit 9 fois nga takk ko fii tiim cin li nga xool moom tamit aussi bu fekkente ni barkeb togg gu neex doo nga bëgg ak ñamu sedd te neex incha allah waañoo moom du fa gëj du fa jóg sax laay wax du fa jóg bu yooyu yëpp jàppandiwul bu la neexee ni bind ko 9 fois fi ñuy teg boolu reer bi ñooñu moom ñuy añee ak a reeree ci table à manger yi bokkuñu waaw loolu moom ku koy def bokkoo ci xew woowu moom fi ñuy teg boolu reer bi rek gasal foofu nga suul ko fa nga xool di nga lekk gu neex table reer moom du fa jafe ak dund sax laa du jafe ci kër googu kon yooyu noonu nekk na yoo xam ni doomu aadama yi dañ ko war di baxel tey aussi di ko sóoraale waaye ba tey ma ñëw tamit 79 li laa fi xoree sin 79 ku koy faral di wér di nga am koom-koom te doo manqué dépasse 79 sëñ borom dana la ubbi ci xew li laa fi moom ci xaas dong lay dox moom wala boog pàcc gi ci ëpp doole ci xaas lay dox ku koy faral di liggéey li laa fi xoree sin 79 doo ñàkk te doo manqué ab tamit ab dépasse tamit aussi baja dolli ko tamit moo di ba tey képp koo xam ne da ngay dugg ci kër wala sa kër wala barabu liggéeykaay nga bëgg ñu naan la am nga xam ne daal doo génneeg naqar doo fa duggee naqar tey ci misaal boo ñëwee ci kër gu mu mën a doon muy sa kër boo nee salaamaaleykum buñ la fay ak buñ la fayul jàngal lixlaas nga xool kër ga ba nga fay xëy di génnaat doo fa am loolu naqari te daan nga fa bettee ak xéewal incha allah sooy xëy di wuti tim di génn sa kërit nga bëgg ñu lay bettee xéewal boo nee tegg sa tànk rek ci buñu gëb rek nan lixlaas ba jolli xulwoo bi moom nay jolli rek bu ko defee nga dem liggéey ji wàlle ko incha allah rabbi di nga am yoon wu neex ci kàttanu yàlla suñu borom ba tey bu la lépp jàppandul ci yow Issa Dia moom it juróom-ñaari yoon saa booy génn sa kër di wuti saa borom mën na laa yombalal la ngay wuti
bu doon téeméer di nga am juróom-ñeent fukki wala juróom-benn fukki incha allah daal di dem dàq ji waat la nga xam ne moo di ñeent fukki incha allah bi yooyu moom yu ñu jarbu la yu ñu xam la ca nekk la moo tax ñu baaxee ko mbokk yi bu ko defee ñu mën koo daal di mën a xam ndax dina nekk loo xam te lu am important tam ci nit ñi incha allah. ba ma ni mbas ki ma gisee la mata Sëñ Bamba rek a mata xam yaramu xol bi dafa fees jinaa ba mel ne lu ñu fees cofeel gi wal na ko mutis ki ma gisee la mata xam. acca mangoog ba tey fi ñu koy daal di àggalee ba tey ñoo ngi woon ci côté ubbiku waaye tamit dañu daal di ñëwit ci benn ponk maanaam bu am solo xëy na ni mu demee la sax waaye kon dama ko daal di tudd rek bu ko defee ñëpp mën ko defaral seen bopp bu ko defee jàmm ni ñooy nga xam ni kenn du tooñ kenn du wax kenn lu ko naqari gis nga àddina damay faral di wax naan boo fi nekkee da ngay doon as ndonga boo bëggee noppalu soo bëggee mucc da ngay toll ca tolluwaaye bala yàlla tollale nga yem foofu ndax bariwaan na ñuy yàqule tooñ nit moo leen koy teg bariwaan na ñuy yàqule wax nit lu bon moo leen koy teg bariwaan na ñuy yàqale jéemal nit dara moo leen koy teg gis nga dafa am aaya boo xam ni aayab alxuraan la ku xam Musaa ak Firawna xam nañ demee woon am na ci aaya bu gàtt bu ndaw boo xam ne tey bu fekkonte ni doomu aadama tooñ na la te mënoo ko koo baal soo ko liggéeyee ba xar garab def ko ca dugg kaso mbaa dee barke Ahmadul Amin dugg kaso mbaa faatu rek soo amee galaaj moom dana tàbbi kaso moom faaw mu def lu ko yóbbu kaso su ko amul moom far force moom du mat 40 suuf te dugg ci biir suuf kon tooñ nit ñi nañ koy ba ak di dugg ci yoo xam ne wala ngay jéemal nit dara loolu baaxul dama koy dénk sama mbokk yi rek sama mbokki ndongo yi nga xam ne ñun as ndongo te lay tooñ di dikkal am na yeneen demin yoo xam ne tamit ci tabbat ya daal lañ koy liggéey gis nga loolu boo ko liggéeyee ba boole kook ndawal jox ko kalbun bu ko lekkee ka nga fa dugal buy rees muy faatu bu dëkkee sax fu jege tali moo gën a garaaw buy jéggi tali oto di ko mbëkk dana ko xabtal ba oto rey ko wala leen rey ko yooyu tamit daa mat di bàyyi xel daa mat di sóoraale gis nga wal xasri inna linsaana la fi xusrin googu dong nga yem ci ubbi ko faal gis nga loolu lu mu mënta yàq ci àddina amul ci ku ko xam lu mu mënta yàq ci àddina amul ci ku ko xam kon nañu moytu ndax am na ñoo xam ne amuñu xolu muñal nit lu toll ni deewuwee tey boo bëggoon a yàqal nit alalam moo ci gën a gaaw soo bëggoon teg nit tawat joo xam ni ala kulli alin alalam dana jeex mu doog a wér moo ca gaaw moom côté boobu noonu ba tey tamit Seexuna Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci sindi di bind na wa damiran ax daa it ba bayit wa jeex bayit woowu tamit lu mënut ci toroxal nit lu mënul ci kaaraange lu mënul ci yàq nit amul ci ko ko xam kon mbokki lu matam mooy toog noonu tey am na lim boo xam ne boo ko liggéeyee tey su fekkee nit ki dangaa bëgg mu damm dana damm soo bëggee leneen da loo ca yéene saa borom subhaanahu defal la ko soo ko xëyee def xanaa mu bañ a naaj waaye boo ko liggéeyee loo ca yéene nit ko def ko dana ko def te tey soo ko bindee 70 fois def ko saafara sangoo ko tëng ci lépp loolu moom naa leen ko baaxee soo ko bindee 70 fois def ko saafara sangoo ko tëng ci lépp incha allah rabbi lépp laa tëngu ba mu des tooñ nag ku tooñ moom kenn mun laa garanti ci dara moom ca teel pour mu leer damay bañ gaa yi def ko rek naan tënaa naa tooñ naa def nii naa déedéet loolu du àdduna ku ko def daal tey rek la sa bopp yem fa nga war a yem tëng ci lépp boo tooñul moom boo tooñee moom tawatoo ndax tooñ suñu borom far ko ci kenn kon yooyu dafa am ay sew sew ci nekk yoo xam ni moo tax doomu aadama yi di war di def nànk am na ci ñenn ci doomu aadama yi tamit ndax dama koy faral di wax ñaare saa boo leen jëmee dara da nga am jafe-jafe gis nga yaasin ñoo ngi ciy liggéey léeg-léeg ci doomu aadama yi ñu ngi koy am nii moo tax moytu baax gis nga boo nekkoon ba Casamance di leen fexeel daañu ko yëg ci seen yaram danañ xam ne nit njaay mi ngi leen di liggéey su boobaa nag ndomba gi nga takk moo lay fayul yow fi nga toog te doo dem ca moom doo sulu ji liggéey doo ñaan lu ji am na effet bu muy def ci yow dalay seere sa biir ba dëgër këcc ba nga xam ne nooyi sax dalay tëg su boobaa tekki ko benn 5 minutes tekki suuf gis nga boo ko takkaatee bu doon kooku dara yéen a dee buy génn di ñibbisi fa mu jógee woon oto di ko rey bu la yéenee tawat buy ñibbisi tëdd moom kay moom lu mu la def ci moom la jëmaat automatiquement amul jàdd yaatal fenn kon yéene ju baax dafa ëpp importance lañu ne ndax nit ñi ñenn ñi dañoo defaru ba jag toog loolu yéene bu këpp sa kaw
bu ko defee nag ñu naan liggéeyum nday laak sa waajur nangam fekk yow sa yéene moo rafetul kon yooyu nit ñi nañ koy bàyyi xel ndax nekk na lu am importance nekk tamit loo xam ne nit ku koy bàyyi xel rek di nga mucc ma baaxee leen tamit benn boo xam ni ci gone guy feeñal gone goo xam ne day feeñal yaram way tàng jërul jënd ordonnance jërul fasal jërul dara man Moustapha Bassirou maa lay wax loolu waajuram wu góor bu amee sikkim na dagg ca karawu sikkim ba tuuti def ko ab tëwri takkal ko gis nga feeñal googu dana feeñal ci jàmm ak salaam te du am benn jafe-jafe lu leer laa wax waajuram wu góor na dagg tuuti ca sikkim ba def ko tëwri takkalal ko incha allahu rabbi bu neexee yàlla suñu borom laa wax de dina feeñal ba wàcc ba ñëpp mat te incha allah du am jafe-jafe incha allah rabbi déggoon naa tamit ay jamono ku doon wax naan alxuraan lépp nga ci biir damaa jël alxuraan sax waaye xam-xam sulmaan yu rek lépp nga ci biir mu doon wax naan amul kenn ku mën a fexeel nit ba du am wujj ah kay na wax xam-xamam fa mu toll moom gis nga ginaar gu ñuul laa wax de ci côté xam-xam bu ñuul am na yenn def yoo xam ne soo ko defee xam naa sa jëkkër ba nga tëri ki lal ba wallaahi sa jëkkër ba nga tëri ki lal ba laa wax waaye lal bu fa tëddee ba muy sàngoo suuf du takk ñaareel loolu moom amut demal ma ñëw amut demal ma dikk sa jëkkër ba muy sàngoo suuf du takk ñaareel te ci ginnaaw gu ñuul lañ ko liggéey te xam-xam bu ñuul la am na beneen boo xam ci alxuraanul karim na nga takk sa ndigg lu ñuy wax takk jabar boo nee ko fii sa ndigg sa jëkkër moom ba keroog muy tàbbi ci biir suuf moom it du takk ñaareel kon ku ne sab dayoo xam-xam fa mu yem foofu ngay yem jàpp ni foofu dala suñu borom séddee ci xam-xam ndax alxuraan luy rey nit mi ngi ci alxuraan luy jër nit mi ngi ci alxuraan luy loolu mi ngi ci alxuraan luy neewi loolu nit sax mi ngi ci biir alxuraan nga xam ni koo ko def day nay ba keroog muy faat kon ku ne sa dayoo xam-xam rek fa nga yem loolu ngay xam ne la yàlla séddee nga yem fa am na yenn yoo xam nag doo ko gis ci téere mbaa doo ko fa fekk parce que xam-xamu sa digganteeg sa borom lay doon loolu moom xëy na loo jëf na si borom ba mu la koy baaxee la nga di ci mën di dimbali ngeen ne ci nit ñi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala boole na leen ak ñoom ngir ngeen seq teraanga wala ngeen seq sutura tamit aussi képp koo xam ne da nga bëgg a fay wax ju mën a doon naa noppi sax ndax gars yi dañu toj ba pare di bëgg kenn du ŋaa loolu su ko defee yooyu tamit day am important ci nit ki maanaam mu di ko bàyyi xel waaye tamit di ko sóor kon yooyu tamit yëpp day am waaye képp koo xam ne tamit bëgg ngaa ñàkk sa soxna wala soxna si ñàkk borom këram waaye nag xeetu mahabba la te mahabba moom ñaare boo ko waxee gars yi du ñem ci diggante jëkkër ak jabar dañ koy def seen coro yi poftan mënees na ca noob nit lu ko gën a garaaw yàlla sàkku ko poftan mel ni mii nga xam ne foo romb ci mbedd yi fekk ko fa xaalis tamit kan noonu ka sal gis nga jigéen ñi dama leen di yee sax laay wax képp koo xam ne leer na ne su la bëggee doo ko bëgg bul di lekk xaalisam am na ci aaya bu gàtt boo xam ne boo ko waxee juróom-ñaar tifle ko ci xaalis bi koo ko jox bu jëndee benn doomu tàngal lekk ko du yomb ci moom de waaw du yomb ci moom de kon képp koy xam daal yaa ngi xel yaar tey su la bëggee doo ko bëgg bu lekk alalam bu la joxee xaalis bu ko lekk boo ko wóolu bu ko lekk ndax ñu ngi ci noobin yoo xam ne fekk xaalis nga am diggante boobu du ci at te xam nga xaalis moom yaakaar naa yàqu du ñàkk am ci àdduna moom xanaa am déet xaalis du ñàkk am ci àdduna am na ci babit ci poftan lañ ko def moo xam ba 5000 wala 10 000 wala 1000 francs wala téeméer tega ji tax de poftan gi rek def la nga def dóor xam nga poftan boo ko dóoree day jooy comme par exemple ku mel ni ñaaw bi tey nga bëgg mu jooy ci yow war xaa faal fexeel ba jox ko téeméer ba mu lekk ko rek gis nga ni ngay dóoree poftan mu jooy day mel ni moom noonu lañ ko def fu mu toll moom day jooy ci yow da nga ko jaral lu ne ci àddina kon yooyu noonu ay sew solo yoo xam ne nekkul nit ñi di daw te di ko moytu di ko walee day bàyyi xel bu baax ma tëj jotaay bi nag kilifa yi nga xam ne yàlla may na leen fat ñuy seet wala ñuy liggéeyal doomu aadama mbokk nañuy liggéey lu baax bu kenn yàqal kenn daraam bu kenn jéemal kenn daraam sama wujj yi damaa bëgg mu génn kër gaak sama wujj damaa bëgg mu dee damaa bëgg taawam du tekkeek yooyu yëpp sëñ bi baaxul am na nag ci alxuraanu karim am na tamit ci xam-xam bu ñuul waaye yooyu bu ko kenn jëfal kenn amul njariñ parce que lu waaye ren di ci sa loxo lay nàcc saa boo xañee taawu jàmbur teraanga suñ borom xañ sab taaw teraanga
saa boo xañee wujju jàmbur teraanga sëñ borom xañ sa leneen teraanga kon yooyu daa mën di baxel daa mën di suraale nañu ànd ci lu yàlla gërëm nañu ànd ci lu yàlla barkeel nañu ànd ci lu lislaam nungu bu ko defee jàmm doon waaye bu la kenn fay xaalis ba tax nga jëfandikoo ci nit ki loo xam ni maanaam lu baaxul loolu rafetul kon yooyu na ko nit ñi di bàyyi xel tey di ko sóoraale bu baax dana taxit mucc am ci nit ñi bu fekkente ne ci côté seet nii ni gars yi def ni nii léeg-léeg ñu naan la ku xonq keek ku xeeral keek ku gàtt keek ku njool ki loolu kër goo dem fekk ko fa nañ bàyyi dóor yi tey wax réalité bu fekkee ramu la ci wàllum tomb am na anam boo xam ni loo bëgg a xam nit ki xam ko bu fekkee ci li nga xam ni moo di xam-xamu bidiw bii nii moom it loo bëgg a xam ni mën ngoo xam bu dee ci côté course it kan noonu ke saalik am na ñoo xam dañuy naatal bu naan la ku xees ke xeer kër goo dem fekk fa loolu yàlla ko dogal ci nit ñi loolu tegewul ci lu dul xel mu neex nit dina ñëw ci yow sax wallaahi laa wax saa borom dogal mu denc ëmb nga mën a xam doom ji mu ëmb lu mu doon góor la wala jigéen mbaa ay seex wala ëmb buy awarte lay doon kon suñ borom moo may loolu waaye bokkunu di nga bëgg a denc soxna laa wax de soxna xool soxna si mba xam yéen ñaar kuy mujj jamono mbaa dëgg wala da ngeen ni faatandoo day am kon yooyu nekkul loo xam ne ay tëndatu la wala ay nii ci xel mu neex déedéet mënul am nit it dina ni mër dem nga bëgg a xam mi ngi dund wala dafa faatu wala dañ ko tëj kaso wala nangam ak nangam wala dafa nekk ci sagoom am na yoon woo xam ne boo fa jaaree lépp saa borom leer la ko ni sayri di baaraam kon dafa am loo xam ni na ci nit ñi di sedd yàlla na ci nit ñi maanaam di bàyyi xel na ci nit ñi di sóoraale kon su ko defee rek jàmm dana ni ñooy te coow du jib kenn daal bu mu yàqal kenn dara waaye nag ku bëgg a mucc ci lépp total bindal 19 bismillahi rahmaani rahim moo xam nga sangoo ko mbaa nga takk ko téere foo bëgg mu mucc rek boo ko defee sunu borom subhanahu mën na la muccal ci mboolem luy yàq ak luy lore ak i tawatam loolu moom fa tabarakallah ndax boo ko jeexee ba dellusiwaat du génn 19 kon yooyu am importance la waaye yooyu tamit yu mat a suturaal yu mat a bàyyi xel la kon yàlla nañu suñu borom boole suturaal yàlla nañu yàlla boole teral yàlla nañu yàlla boole xirtal ci lu baax bëggoon na maa ñëw sax ci suratul mulki ak wasamaay wa taarix yi ni mën a yëkkate nit ni mën a kawele nit xoolal gis nga su ma fi dellusiwaat dinaa leen ko baaxee am na ñaari aay yu nekk ci alxuraanul karim benn aay bi da nga koy liggéey 79 fois guddi gu nekk beneen aay bi da nga koy liggéey ñaari anam bu la soobee bu dee xaalis la ci ñor digg bëccëg nga koy liggéey 114 beneen aay bu fekkee lu yàlla di xam wala boog lu yàlla di ci def wala caa won loo ci xam yow guddi nga koy liggéey gis nga bi ma lay wax nii soo ko dee liggéey ci koñ bi nga dëkk amut lu fa saa borom di dogal te du la may fatxu ba mu la xamalee loolu moom amut ku fay deeg ku fay dundak ku fay juddoog ku fay taxawaalu sax suñu borom dana la woon diw mii rek lewut ab ku ñu tooñ sax suñu borom dana la ko baaxee waaye danga koy tarbiya nag liggéey ko mooy waral nga wuy si mu wuy si la ba koñ ba nga nekk la fa bëgg xam di nga ko xam te doo sos daal di seeti ma sàmba doo sos daal di seeti ma demba incha allah rabbi beneen bi ki topp tamit su fekkee suñu borom dimbali na la ba nga liggéey ko ànd ak sellal koo ni jàkk xam saahiram xam baatinam ku ngeen bokk jotaay laax de nga xam ne ne ci moom bu dee ku ñuy tooñ di nga ko xam di nga xam ayibam di nga xam ay gàllankooram di nga xam ay jafe-jafeem xam nga léeg-léeg nit ni jàpp nit loxo rek moo koy wax mu naan ko kii nangam fekk booba xëy na la muy jëfandikoo moo am doole kon yooyu daa mën di ba xel waaye tamit daa mën di sóoraale kon nit ñi nañuy sóor loolu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax su ko defee dina am njariñ trop ci nit ki mu di ko sóoraale di ko def waaye nag seet moom ku mën a am ku am bàmmeelu biir moo ko man ku mën a denc secret ku xam léeg-léeg nit romb la sax ndeysaan di këlëng te da lay leer ni kii fan yu néew mu dugg ci jafe-jafe boo xam da nga naan déedéet waaye doo ko mën a woo di ko wax mbaa soo ko waxee mu jàpp ni tur nga bëgg mbaa soo ko waxee mu jàpp ni dara ngay xëcc fekk du demee noonu kon nañuy déglante tey jariñante ci bépp anam kon yal nañu yàlla boole suturaal yal nañu yàlla boole taxawal ba yii ñu wax lu ci waaye jëfandikoo yàlla na barkeel bu dee ci côté alxuraan bi nag bu dee ci côté alxuraan bi lu ci waaye di jëfandikoo moo xam muy cangaay wala ndomb ga mbokk bala nga koo jëfandikoo rek na nga sangu farata wala nga jàpp
loolu moom dama koy ñaan na nga sangu farata wala nga jàpp bu ko defee rek suñu borom subhanahu wa taala mën na laa suturaal bu daal di gën a yemb loolu incha allah rabbi kon mbokk yi ñoo ngi jégalu di leen jox dig daje wala sax dox daje ba beneen jimmi jamono incha allah ci rajo Baol Média FM ci seen émission jotaay xam-xam beneen jamono dina ñëw ak yéen ci ku bëgg a tukki ak koo xam da ngaa bëgg a dem ci dëkk am fa teraanga na ngay def booy dem ak boo àggee na ngay def ak képp koo xam da nga bëgg loolu xam naa kilifa yi sax lay arrangé mooy sëriñ si nga xam dañuy dem seeti seen taalibe wala ñuy tukkile rek bitim réew ngir bëgg teraanga rek pour ku leen siyaar yooyu noonu gis nga loolu boo ko defee soo ñëwee fi la war a dalal nga def ko sa loxo ndeyjoor jiital ko sa fi nga war a toog ci ba pare rocc ko sëñ bi sa toogaay boobu dana neex lool mbooleem luy teraanga tal ndijoor di ko joxe daañu la ko fekk foofu jox la ko incha allahu rabbi laa booba ngay dëpp ñibbi si mbooleem luy teraanga laax tam ndijoor di ko joxe laax de daañu la fekk foofu jox la ko incha allah kon yooyu noonu tamit day am solo même it xaabidu wala baatu yaa xaabidu mbokk lu day war ak noonu mën naa sànq nit mën naa taal nit mën naa soppi doomu aadama xam nga léeg nit des fois mën nañ toog ba mu yàgg di soppiku di xonq wala muy jékki-jékki di ñuul wala am beneen melokaan des na ko liggéeyee ci yaa xaabidu ak kàkkatar gu dee wala kàkkatar guy dund même cokkeer tamit danañ ci tabdil mooy lu mel ni saaru ñengo xaalis kon yéen ñi jaay di leen xool bu baax xaalis bi ñu leen jox ndax amutum mbind wala amul leneen bu ko defee day am da ngeen def attention ngir yooyu tamit danañ ci jëfandikoo nit danañ jëfandikoo nit ki bay jël xaalisam te du xam lan moo ko jël mën na jàpp day réer wala junne fekk dañ la koy ñengol ki koy ñengol nag fa mu toog lay toog du dem du dikk waaye lu mu ca liggéey danañ ko fekk si fa mu nekk kon loolu it lu mat a def attention la kon yéen ñi féete ci wàllu commerce bi di leen bàyyi loolu xel bu baax tey di ko sóoraal di ko séddu su ko defee saa borom mën na leen suturaal bu baax a baax a baax su ko defee rek yàlla nañu suñu borom boole dimbali boole ñu taxaw boole ñu sàmmal mbooleem njaboot gi dellu ñaanal sëriñ Muntaxa ba suñu borom guddal ak fanam lool te wéral ay cëram jaa ngeen def jërë ngeen jëfati ba beneen jëm jamono incha allah bu yàlla ne waaw ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib surusiñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu njëm di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal